Avec Bernard Sissa. C'était la deuxième édition de Yesurek Amour. Nico Bernard waxee sànq dañuy tourner objectif bi mooy wër Sénégal wër nga këpp dem si région yëpp ci Sénégal ngir màggalee fa turu borom bi. Bu leen fàtte am na ay t-shirts si ginnaaw. Il y a des t-shirts et des tasses en vente. Les t-shirts sont à 3000 francs, les tasses sont à 2000 francs. N'oubliez pas. Nous vous remercions pour votre présence. Maintenant, nous allons inviter